بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها وحرمة الأولياء طرا ومن سلكوا طرق الهدى السنيات الجليات كنيان تي سبارك يوننت نيان تي بارك يوننت يي تي ديس نيان تي بارك ملائكه نيان تي بارك تيري يما سا واتي ييب نيان تي بارك فول يو ما سا نيك ñaan fu tariqa ma sa nek talibé bu ca aju mi ngi ñaan ci sa barké lolu juñju la ci ormal gumu ormal ñepp su ko défé ci bir lolu yoy yeb xéti fatu la rek ndé nit kessé kessé mënuko yoy yeb xéti fatu la rek nit kessé kessé mënuko julli ci yonent bi julli ci yonent yi ci dess yeb ñaan ci barke malaka yi ñaan ci barke téré yi massa wacc yépp ñaan ci barke walu yu yépp ñaan ci barke sen talib yi leen gëm te dugg ci sen tariqa fofu la ñaan man yam waaw bu melni kon nak xamne baxna bu melni kon nak xamne baxna ak itam ñu xam ni tendance yi ñoo moomé ñu xam rek fu ñuy teg suñu tànk loolu rek mooy li am solo tendance si ñoom moomee bu ko defee ñu xam fu ñuy teg suñu tànk ndax bi nga xamee ni vertu yi ñoo moomee kenn tiitul woon waaye itam yàlla ci xereñam xereñam bokk na ci xereñam mu nangu tendance yi éliminé vertu yi ci xereñam la ko defee waaw et mag ñi itam jóg nañu lu ñu mën a récupérer ñu récupérer ko liñ ci mën lu ñu mën a récupérer ñu récupérer ko moo tax ñoom it kenn mënu leen fay waaw dafa fekk nag Sénégal dafa am benn particularité mooy ñëpp doomu daara lañu ñoom ñëpp doomu daara lañ ki ci daara jeeg ki ci gouvernement ki sol uniforme mag ñëpp doomu daara lañ lu ma ta bàyyi xel la
dara jëlen jur te gis nga fi alquran dan na fi fal nit def ko prince mata buñu soow ni legi pitcho ho alquran bi nangam def nuy jaxal nu la ñun fekke ne ñu daara yu nga xamni ña daan jangale ca daara yi alquran mo len fal ñu nek ay prince ku ci mel le serigne massaw cër yu cër nga xamni doomu borom barke yi lay jangal te ñoom itam yit barke alquran ag na ak ñoom fu nga xamni lu ñu nangu wala dépenser pour lolu am lu mata baña xel serigne massaw su daan jàngale da ngay defi ni ci jihad la nekk dafay sol benn forog fitna jamuy am ak yitte ja man dama ko daan seetaan seetaan parce que pour man phénomène la woon yàlla dogal ca lay yendu daara ji di riir bu ñu xasee wàcc ci takkusaan ba mu riir la bu sañsee ba génn nga tiit doo nangu mukk ni moom la bu ko defee am na voiture yu koy jël si yu ñaari fas yooyu xewoon Dakaru di kap kap yi noonu ci lay dugg jaaxan sol complet braayam ak palmaanam bu dee dox ci mbedd mi da ngay gis kilifa yépp ku mu ci romb nga taxaw di ko nuyu ngir ormaal ko ci kaw kii mooy jàngal sama doom alquran wala mooy jàngal sama jàngal alquran mais dafay mel ni gouverneur général moo leen di romb am na ñoo xam ni dara du seen métier lu dul seet lu neex ba kanam ñu defal ko ñii ñoo warlu di ko indil ay tablette yi beurre ñii ñoo warlu di ko indil ay morceau fromage ñii ñoo warlu di ko seetal bassin bu war a neex xolam mu xëy rek nekk prince ci ko nit kon nag bu ñu ne léegi li xew bu la koy nettali doo ko mën nangu mais Serigne Massaw prince la woon ndax jàngale alquran te boole ca nag yar ba waaw parce que koo xam ne yow doom la ci yow man doom laa woon ci moom doom la ci yow yow ngay wëy juram di ko jàngal te waxtu woo koy nuyu ñaari loxo nga koy jox pour wax la ni loolu bu wiyoon ba léegi kon bare na yu ñuy tawat te kenn du ko tawal ñun daf nu daan waar Serigne Massaw façon bi ko alquran defee prince en prince xale yu jigéen yi muy jàngal yépp seen bàyyi ay kilifa lañ dañu xam aqu alquran moom itam yàlla dogal nag nekkul baadoolo waaw nekkul baadoolo nag dafa yëg aqu alquran waaw xale yu jigéen yi bu ñu wàccee ku ko ci jëkk romb rek mu nii
eh waxal sa yey nama defaral ganar ga janj du lek ludul ganar ga janj moy ganar bu am nen ci biram te nen bi farmegul te comitam dafa amé lambiñu walo walo parce que kenn mënul fexé bu mu renoncer ci limu do waxal sa yey nama defaral ganar ga janj bu ko defé ñi nga xamni ñoy éné ci kër gi bu xeyé suba ba di len jox service da ngay defé ni officier bu joggé caserne ba moy ñoo di len jox service da ngay waru sax dekk lé waji té dafa amé lamb ñu walo dekk lé waji na mbay mbeng waji ana jibi pay waji ana la ji ñaa dekk lé waji dessa ñepp nangul ko nek gi mu nek prince mo daxona sañ ci ci dakar mais alquran lol la alquran lol la dafa fal borom bu ko falatul rek amna lu xew bu ko falatul rek amna lu xew la rek moy li ci nek te ci digu rutière la dan jangale setal lolou kenn ku ne di wujje ak sa morom na ngay def ba seral xolu serigne massa man sañ ci wallahi bu ko defé itam yu mel non di ci baye xel baxna di ci baye xel baxna parce que alquran ni dafa tedd alquran ni dafa tedd te ba nopi benen darangi ses ci mom ben mur rek mo dox sen digeunte borom bit bo bu yitelu la amone muy serigne aman ñan serigne babakar dan na ko yem mom serigne aman ñan ndax yitte gis nga momit bu xasse jangale daram da ngay waru dafa rire bu xasse wacc nañu sol na dalla hôpital bu ne dana fa taxaw laaj ñu ñu fa hospitaliser kenn ku ne mu ñew ci sa bopp la set la ni la serigne babakar si moma yoon pour dalal sa xel bu ko defé bu suba bala jëm ci daara ji dina ñew ba ci serigne babakar ni ko diw dafa febar hospitaliser nañ ko dem na setal la ko wato goor gi daan wax ni ki cheikh ko yabal ko daan wax ki cheikh ko yabal amul sax werante parce que bi yité ken xamul lan la pour wax la ni rek amon nañu alquran falon wa lu mata baye xel lu mata baye xel wu melni kon nak xamna mom mag ñi lu ñu bàyyi xel rek dafa mat di bàyyi xel lu ñu bàyyi xel dafa mat di bàyyi xel su ko defee tabarkalla tabarkalla su dajé yu mel ni amé kenn ku ne yalla dogal mu nangu ni yonent be ko fi taxa ñew ci lu wër dafa bax kenn ku nek ñaan fi sa soxla ñaan fi sa yitté ndax ñaan dana yombal dundu ha bu melni kon nak ba lu no continue waxtan bi kenn ku nek jang fatiha bu sel
ak juroom ñett suratu quraish ñu yene ko suñu bop ak suñu mbokk yi ci biti rew ah wallahi billahi min shaitani tabarak allah eh bi ci dess nak moy sutura dafa melna dafa am bis am ni ñu ko fekke fi magin dakar wi waxtan ak serigne babakar diko dal sunu dom cheikh tijani ya no bolé won ak mom pour mo di no jappalé légui ci jappalé taxna problème yi ñu daan am ci suñu biir yépp amatu ñu ko ñu doon la ñaan comme France def nu mayoon benn médaille ñun wa Cap Vert ni ku ñu yëg ni jàppale ngëñ pour ñu jox la ko dañ ko bëgg jox suñu doom cheikh Tidiane mais bëgguñu ko ko joxe Dakar dañu bëgg ñëw ba ci sa kanam ñu jox ko ko ndax yaa nu bolé woon ak moom góor gi bég ci lool ba mu ëpp xam nga moom nit ko yëw la dal di koy waajal nag ñum ko war a yëgal yëpp mu yëgal leen ko mag ñi jóge Dakaru ñëw jiital Maurice Gueye boobu moo nekk meeru Tëngeñ waaye mag ñëpp nga ci góor gi réyal ko ba nga xam ni tabarkalla tabarkalla ma nga sañ si wallaay mag ñëpp mu yëgal leen ko ñu ñëw kërëg tiwaoon dafa mel ni gamou mu ne nag nañu wax cheikh mu ñëw parce que mag ñi jóge nañu Dakaru ba ñu ngi ñëw ma dal di jóg ñëw fekk ko ci salle bi mi ngi toog mbubb bi ma sol ku la ko jaayoon ci ñaar dërëm doo ko jënd di ma xool ba mujj mu ne ma yow daal da ngay fontre nit yi
manuka ci lu demana bu mu mbum mi ngay sol manuka mbu bu couleur la lu muy wagn mune ma doxal sol ci la wax solal mbu buñu gomé la wax te tangay bangi metti